salin sayidina mawlana muhammadin il amin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwan wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi barki borom Touba dooley maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di dellu yeesalaat suñu njébbal ak suñu jaayante ci Cheikhul Khadim waaye di ko jaaree ci suñu bunt ci yoon wi di Cheikh Abdou Samane Mbacké mu sëñ Modou Fati Xari di ziyaare tey ñaanal ki fi toog toogaayu Cheikhul Khadim te matee ko sëkk di Cheikh Mouhamadul Muntaha yàlla saa borom dolli ko fee yàggal te mu ànd ak wër ba yéeneem ci toolu lislaam rawatina ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi yàlla defal ko ci lu kaweek njort te ñu ànd ko ak moom di siyaare tey ñaanal ki fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall te matee ko sëkk di sëñ Moustapha Fall moom sëñ Modou Mbenda yàlla saa borom dolli ko fee yàggal te mu ànd ak wër ba yéeneem ci toolu lislaam rawatina ci liggéeyu maamam bii di Cheikh Ibrahima Fall yàlla defal ko ci lu kawe ak njort te mu ànd ko ak njaboot jeeg ñëpp di nuyu nag mbooleem mbokk taalibe yi ak téléspectateurs yi nga xamante ne su waxtu wi jotee dañuy dog seen mbooleem ay yite jàkkaarloog seen télévision Mafati al Bichri TV la télévision islamique au service de Khadim Rasoul rawatina jotaay bu mag bii di péncum xam-xam tey nag ñoo am mbégtey dellu si waat si jotaay bi am nag tomb bu am solo boo xamante ne dañ koo fas yéenee waxtaanee tey muy waxtaanee jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag waxtaanee ko ci ñaari wet mooy la dimension ésotérique ak la dimension exotérique du prophète sallallahu alayhi wa sallam mooy wetuk saayiram ak wetuk baatinam mu mel ni nag waxtaan wi duñ ci wéet benn yoon ndax dañ ciy ànd ak suñu jëwriñ di sëñ Saliou Samb moom Cheikh Béthio yaakaar naa du ku ñuy présenté ci xam-xamam kon nag bu ko defee du ñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo bu noppee ñu soogaat tàbbi si jotaay bi incha allah bisimilah sëñ Saliou. ahasanil baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani ibadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamati rabbiya wasrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu barkeb Sëriñ Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew mboolem ñuy topp seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawat xam-xam ñoo ngi santaat yàlla bu baax ci bokk gi nu bokk ak jëwriñ Yaxya jotaay bi tey ngir ànd ko ak yéen noo ngi jiital ci nuyoo beeg siyaare bi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ba naal yi mu naal ci toolub Serigne Touba bii ci biir lislaam mu yeggale kook sagoom ànd kook njabootuk Serigne Touba yëpp ak taalibe yi noonu la ñuy ñaanale kilifa yi diine yëpp di ñaan jàmm ci réew mi waaye jëwriñ Yaxya maa ngi lay nuyoo nag te di la nuyu tey sant sëriñ bi bu baax ci tawfeex gi mën a may ba nu bokk jotaay bii parce que yéene ànd di ñaan daje ceeg ndimbalam ak tawfeexam ak ngërëmam. amiin barke sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Saliou ci nuyoo yu am solo yi su ko defee nag dañuy daal di tàbbi si jotaay bi ndax jotaay bi pencum xam-xam la tudd. yaakaar naa bu ñu nee pencum xam-xam wax nañ pencum njariñ. te kiñ fas yéenee waxtaanee tey mu yonent sallallahu alayhi wa sallam. daanaka mënoo koo tudd te tuddoo xam-xam ndax dane woon kat inni buhistu ilman. li ko taxoon a ñëw ci kaw suuf mooy mottali xam-xam. waaye itam inni buhistu li utammima makaarimal axlaa ngir mottali jikko yu rafet. kon nag nit ki mënta jëf dara te jiitalu ci xam-xam. ndax bu xam-xam jiituwut jëf du ñëw. kon nag tey jëwriñ buntu biñ njëkk a bëgg a waxtaanee. mooy jëmmi xam-xam ak njëriñim làmboo ndax jotaay bi pencum xam-xam la tudd. su ko defee lan ngay nuyoog mbokk taalibe yi nga xamante ne maanaam ñu ngi teelu Mafatihul Bichri TV rawatina pencum xam-xam ci jëmmi xam-xam ak njëriñim làmboo balaa ñoo tàbbi ci biir waxtaan wi. jërëjëf jëwriñ pencum xam-xam day moom ñëpp a ko war a yittewoo. dëgg la ndax xam-xam ci jëmmi boppam. day njariñ li ëpp njariñ lépp. rawatina nag bu ñëwee ci pencum xam-xam ngir di waxtaane ki nga xam ne mooy jëmmi xam-xam. dëgg la xam nga xam-xam li tax kenn xamul dayoo ba. dëgg la xam-xam day jëmmi yàlla.
tey jëmmi yonente bi ndax xam-xam melo la ci melo yu suñ borom bi sifa la min sifatillah waaye ismun min asmaillah tur la yi ci turu yàlla yi te yàlla jëmmam ak meloom ak i turam duñ taqalikoo moo tax ulama tawxiid di wax ni al wasfu laa tufaarixul mawsuuf melo du taqalikook la muy melal ku ne xam na ni nit ku ñuul ka ak ñuulam ak nit ki mënoo leen a taqale ñuul gi ak nit ki fu ñu jëm nooy ànd ndax melo la ci moom nit ku njool wala nit ku gàtt gàttaay ba wala njoolaay ba melo la ci moom mënoo tàqali nit ki ak njoolaay ba wala nga tàqali nit ki ak gàttaay ba lu tax mooy melo yi ak jëmm ji dañoo taqoo niki noonu yi tur woo gis jëmm lay woo kon jëmm ji ak tur yi duñ tàqalikoo xam-xam nag bi yàlla bëggee wane daya ba da ko def mu bokk ci ay turam bokk ci ay meloom sifa la ci melo yàlla yi waaye tur la ci turu yàlla yi te jëmmi yàlla rek boo xasee wax mënutoo jot dayoo ba moo tax xam-xam ki mënutoo jot dayam njariñ li suñ borom boo demee ci alxuraan melal na xam-xam ci xeeti melo yëpp jëme ko ci boppam def na ko muy sifa muy melo ci moom dégg nga bi mu ne allah si xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taxlamu anna allaha ala kulli shay'in qadir waaye wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in hilman gis nga qad ahaata bi kulli shay'in hilman yàlla mooy la ki nga xam ne peeg na lépp waaye hilman ci xam-xamam gis nga sifa bi la indi léeg-léeg mu ni laa ilaha illa huwa wasiha kulla shay'in hilman léeg-léeg mu ni wasiha rabbuna kulla shay'in hilman alallahi tawakkalna léeg-léeg nga dégg mu rabbana wasaxta kulla shay'in hilman wa rahma ko bu dee baatam xilman melaw yi da koy melal ci boppam moo tax xisi na waaja baat ba na ko sin bi jàngal te sa wari si xaar nga dégg ca xilmun xayaatun xilmun jëmmi xam-xam melo la ci yàlla mooy xilmun mooy xaalim waaye ni ki noonu it bi mu ko defee sifa ci boppam it noonu la ko defee aw tur ci moom te alxuraan tëgg na xeeti tur yëpp jëme ko ci yàlla ngir wax la dayab xam-xam léeg-léeg mu def ko ismu faahil léeg-léeg mu def ko ismu faxiil léeg-léeg mu def ko siixatul mubaalaxa waaye lépp yàlla lay woo gis nga alam tara anna allaha yaxlamu maa fi samawati wa maa fi l ardi maa yakunu min najwe thalaasatin illa huwa raabihuhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min dalika wala akdara illa huwa maahumu aynama kaanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama lu mu ko teg inna allaha bi kulli shay'in xalim gis nga xalim turu yàlla la muy siixa boo xam ne ko ismu faxiil xamaakoon bi nga xam ne xam-xam yëmul fenn gis nga xalim ku muy woo yàlla léeg-léeg mu def ko ismu faahil ba mel ni laa ilaha illa huwa xaalimul xaybi wa shahada huwa rahmaani rahim koy xaalim yàlla léeg-léeg mu def ko it siixatul mubaalaxa ni làmminu Seydina Isa dégg nga mu ne subhanaka maa yakunu lii an aqula lii bi xaqin in kuntu xultuhu faqad xalimtahu taalamu maa fi nafsi wala axlamu maa fi nafsika innaka anta xallaamul xuyóob xallaam kon xaalim xalim xallaam xilmu loo ci jël rek meloo suñ borom la turam la kon jëmmi xam-xam mooy yàlla te lu ne la mooy yàlla rek kon mënutoo xam dayo ba ndax yàlla tiim lépp moo féete kaw lépp moo sàkk lépp yëmu ca waaye jëmmi xam-xam mooy yónente bi ndax dañi ana madinatul xulum waa aliyun baabuha xam nga waxut ne dëkkub xam-xam fa laa dëkk néewul dane maay dëkk ba kon dane maay xam-xam waaw moom ci jëmmi boppam yónente bi mooy jëmmi xam-xam ni yàlla taxawee jëmm xam-xam loolu yónente bi taxawee jëmm xam-xam kon xam nga ni ku mënta xam dayab yónente bi nu mu toll kon mënoo xam dayab xam-xam nu mu toll ku mënta xam dayab yàlla nu mu toll mënoo xam dayab yónente bi nu mu toll ndax ana mubtada la waaye madinatu mooy xabar ji alxula mudaafun ilayhi la ci kon dane man maay xam-xam xam-xam bu doon dëkk la maay dëkk ba bu dëkk bi am buntu àll yu la kon dayab xam-xam doy na ci nga xam ne jëmmi yàlla mooy xam-xam waaye jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xam-xam ba noppi itam suñu borom bi mu sàkkee ab jaam ko rek a tax mu sàkk wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni waaye da caa teg ni kenn mënumaa jaama lu dul nga xam waaw fa in lam taarifuuni fa kayfa ta'buduuni moo tax mu ni Sëñ Tuubaa ni ñu xultu dafa araam la wax xultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallifin ala ma nuqila fihlan bi xayri xilmi hukmi sharhi fiihi fasan nassu dalilu xathi man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wasalam araam na ci bépp mukallaf muy jëf dara ci diineem lu dul ne xam na la te yàlla àtte ba noppi te def lu araam ko koy def bàkkaar nga ciy juddoo kon gis nga xam-xam ni mu amee solo nga xam ne jaamoo tax nu andi la fi te mënoo def gennuk jaamu yàlla lu dul ne da ngaa xam na ko suñu borom attee ba noppi ko gis nga xam-xam Sëñ Tuubaa ne boo ragalee gàcce sax bala ngaa def dara na nga ko xam yaa maxsara subaani in xiftum xajal
faqaddimu ta'alluman daane xalaa xamal suñu borom teg ci it ne xam-xam ni ngeen koy téwoo ndax yéen mbindeef yi na ngeen xam ni ku ci ëpp xam-xam ci yàlla yaa ëpp daraja dëgg la moo tax mu ne yarfahillahu lazina amanu minkum wallazina uutul xilma darajaat dëgg la ñi nga xam ne ñooy nit ñi ci gëm yàlla ñoo ci féete kaw ndax allah waliyu lazina amanu dëgg la ak innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu dëgg la waaye ci biir ñi gëm nag ñi ci ëpp xam-xam ñoo ëpp daraja ci yàlla qul hal yastawi lazina ya'lamun wallazina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab day na ci dayab xam-xam suñu borom nee na dëgg gi mu wàcce ci yonente bi te mooy alxuraan ji mu wàcce ci moom ak diini ji mu wàcce ci moom te mooy leeram ji mu wàcce ci moom nee na borom xam-xam yi képp ñoo koy xam ñoo koy nangu ñoo koy dëggal ñoo koy topp ñoo ciy gindiku waaw te loola képp koo xam ne xamoo ko topp ko gindiku ca doo jariñu dëgg la wa yaral la wax wa yaral ladina uutul xilma alladi unsila ilayka min rabbika huwa alxaqa wa yahdi ila siratil xasiisil hamid fële ca saba yi su borom dani dana ràññatle dina xam dina nangu dina ci am yaqiin ndax yara bi max na at tamyiisu wal mahrifatu waaye wal yaqiin loolu la ko wax loolu la ko fasara nii firee xam gu ànd ak ràññatle ak xam gu ànd ak gëm ak yaqiin ak topp nee na borom xam-xam yi ñooy xam ni kat dëgg gii dëgg la kon ndekete boo amul xam-xam doo mën a xam ne dëgg gi dëgg la ba noppi borom xam-xam yi ñoo cay gindiku tegu ci siraatal mustaqim suñu borom sax nee na dëggam gii mu wàcc ci yonent bi yonent yee jiitu ko mu ñëw mottali ko te mooy alxuraanam jiite mottali téer yëpp nee na dëgg googu borom xam-xam yi ñoo koy gëm ñoom la ko seen xol di yëg te ñoom ñoo ciy jariñu ba demee fële ci xaj ji dégg nga mu ne wali yaxlama allasina uutul xilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminoo bi ba noppi fa toxbita lahu xulubuhum wa inna allaha la haadi alladina amanu ila sirati mustaqim waaw na nga xam leen ne uutul xilm mooy ñi am xam-xam mu ne ñoom ñooy xam ni yow dëgg nga li nga yor dëgg la kon pour nga xam ne yonent bi dëgg la li mu yor dëgg la faaw xam-xam lal ko waaye fa yóominoo bi ñoo koy gëm it nekk def pour nga gëm dëgg gi sax faaw xam-xam ne fa waaye fa tox bita lahu qulubuhum seen xol a koy nangu it pour nga am iman gu wér kon faaw xam-xam ne fa ba nag wa inna allaha la haadi llaziina aamanu ila siraatil mustaqiim yàlla nee na ñoo ñooy way gëm ñi nga xam ne ñoom lay gindi ki siraatal mustaqiim kon yoon wu jub bi sax mënu caa tegu te fekkul xam-xam ne fa kon gis nga dayab xam-xam ni mu toll moo tax lislaam lépp ab xam-xam la moo tax yàlla ni que la ëpp xam-xam moo ma la gën a xam ndax nee naa la xam-xam mooy yàlla kon ku ëpp xam-xam yaa gën a xam yàlla xam-xam mooy yonente bi kon ku ëpp xam-xam yaa gën a xam yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax leen lu ne xam ko daa gën réere ko loolu nag mooy dayab xam-xam ci biir lislaam mooy dayab xam-xam ci yàlla mooy dayab xam-xam ci alxuraan ak sunna kon bu mafaatixal bisiri wutee jotaay bu mu tudde péncum xam-xam pénc moom yi ñëpp war nañ ko yittewoo ndax dara du sotti lu dul ne xam-xam mi ngi fi ndax bu xam-xam amul rek lépp yàqu moo tax ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci liggéey bu am solo bii ngeen ciy def waxtu bu nekk wax dëgg yàlla da ciy jariñu di ci jariñee te ñu ngi koy topp te liggéey bi am solo lool te ñëpp ngi ciy yokku waaw kon xam-xam rek a mat a wut yàlla na ko sama borom boole defal amiin sëñ Saliou mel na ni buntu boobu yaakaar naa amul lenn luñ ciy dolli doy na sëkk rek li sëñ Tuubaa wax ne al ilmu nuurun yastadilu alal xaqaa'iqi mu ne xam-xam lumière la boo xam ne moo lay gindi ci dëgg-dëgg les réalités ci mbir yi ni mu tëddee te yàlla itam ba muy seere kennam ki boroom xam-xam yi la indi shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaa'ima bil qist gis nga mu ngoog kon nag loolu day tegtale ne kon xam-xam moom li yonente sallallahu alayhi wa sallam wax rek minal mahdi ilal lahdi maanaam laytaay ba bàmmel xam-xam moom du loo xamante ne doomu aadama bi da ciy am ne maanaam niveau foo ci yem rek yaa fa yemale sa bopp waaye xam-xam weesu na loolu kon nag dëgg la macha allah kon nag na gars yi gën a farluwaat gën a góorgóorluwaat ci sàkku xam-xam ndax Sëñ Tuubaa nee na képp ku dox sa diggante xam-xam rek mooy taxawaayu seytaane ci kaw suuf kon nag sëñ Saliou buntu boobu am na solo lool waaye nag dañuy daal di tàbbi ci waxtaan wi ndax ñu ngi fas yéenee waxtaanee yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye nag fas yéenee waxtaane ñaari wetam mooy wetuk baatinam ak wetuk saayiram ndax fi mu ne ñu bari bu ñuy waxtaan daanaka dañuy tibbee ci wetuk saayir si rek di wax di nettali nit ñi sira loolu baax na trop ndax dina tax ñu gindiku ci moom ndax nettali taarix dina tax doomu aadama bi loolu gën a wëralaat ak pas-pasam ndax yàlla mu ngi wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko wa kullun naquusu min anbaa'i rusmaanu sabbitu bihi fu'aadak da ko nettali naa la xibaaru gaa yi fi jiitu woon ngir dëgëralee ko sa xol ci ngëm kon nag buñ toogee ñu ne ñuy nettali xibaaru yonent bi ak ay jaar-jaaram ak i saxaabam loolu dana dëgëralaat suñu xol ci ngëm waaye nag lu saayaru lu ne day baatinu ndax lépp lu feeñ rek am na lu nëbbu lu ko téye te yonent bi wetam bi feeñ amaana ñu bari ci la ñuy jàngale waaye wet wu nëbbu dafay am solo lool góor yàlla yi tamit gindiku ci bu baax a baax kon nag bu ko defee jëwriñ
ñaari buntu yooyu daal bëggoon nañ ñu indil ñu ci ak leeral. mooy wetam bi nëbbu ak wetam bi feeñ. ndax dañ ne yonent bi am na shariatu waaye am na xaqiqa. muy mel ni li ñu naan shariatu muhammadiya lii mooy xaqiqatu muhammadiya. diggante boobu nag jëwriñ bëggoon nañ nga indil ñu ci ak leeral bu baax a baax. waaw jërëjëf jëwriñ Yaxya andeeti nga laaj bu am solo. penc mu xam-xam nag bu indee laaj bu jëm ci yonent bi ci xaqiqatul muhammadiyati jaadu na. muy dëgg yonent bi ci wetu saaxiram ak baatinam. ndax noonu la yàlla tërale mbir yi. li kullin saaxirin baatinin. wa li kulli baatinin saaxirin. dañ ne lépp lu am saaxir am na baatin. lépp lu am baatin it am na saaxir. mbir moo gisit boo xamul lay baatin ba. doo ko mën a fonk. ci Musaa Ka day wax ni lu waaye amul pas-pas ba doo ca bokk. waaye lu waaye xamul baatin ba. du fonk saaxir doo ko fonk. kon la lay tax a fonk saaxiir bi jëmmi yonent bi sax ak mission mooy la ngay xam ci baatinam dëgg la ndax baatin ba moo tungom saaxiir sax ndax lay dëgg lay yonent bi baatin bi la saaxiir si baatin bi lay jëmmal dëgg la te jullit bu ne yàlla da ko gàll fonk yonent bi ak warmaal ko ak màggal ko te lin la gàll nga fonk ak warmaal ko ak màggal ko loo gën a xam dayo ba da nga gën a man loolu dëgg la waaye loo gën a réeree dayoo ba fonkeel ga ak warmaal ga ak màggal ga doo ko mën dëgg la te alxuraan dani inna arsalnaaka shaahidan wa mubassiran wa nasiira li tuuminu billahi wa tuhassiruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila yow yonent bi kat nun yàlla ñoo la yónni nga doon sunu seede ci kanamu mbindéef fi di bégle di xuppe waaye ngir nu gëm yàlla gëm la waaye ngir nu fonk la wekk la di la warmaal te di la màggal loolu obligation la yàlla dañuy ñun julli ñi danoo war loolu dana koo gàll màggal yonente bi ak warmaal ko ak fonk ko dëgg la daane képp ko gëm ci noonu ku ne yonente bi moo gën a yey sax ci sa bopp moom nga war a gën a fonk ci sa way juru góor sa way juru jigéen moom nga war a gën a fonk ci mboolem mbindeef yi ak sa njaboot waaye moom nga gën a fonk ba war koo gën a fonk ci sa bopp mooy annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim dëgg la loolu nag loo gën a xam dayoom di gën a mën a jëfe ndigal loolu muy fonkeel googu dëgg la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane baatinam daal di jaadu te yonent bi alayhi salaatu wa salaam faaw it nu xam ni wetuk baatinam daa mag wetuk saahiram maanaam lii mu doon ci kanamu nit ñi ñu naan fii la juddoo ci Makka tudd Muhammad di doomu Abdullahi ak Aminatu Seydina Abdul Muttalib di maamam mu jaar fii gane jamono fii dund 63 ans xare fii def lii loolu la mujj doon dëgg la waaye yonent bi lam doon mag na tur doon na ko te tur amul xanaa moom la sëñ bi di junj ci muxaddimaat naan ko la anta oxtiitu xidman nubuwatan wa aadamu baynal maayi wa tiini yan jëli mooy lem naan ko làq nga sa nubuwa làq nga sa jiitu te booba maam Adama sax moo la gun ko ku ne xam na ni Adama njëkk a dund nit moo njëkk a dund waaw kon ka nga xam ne kon nekk na avant Adama kon moom moo mag forme moo tax mu ne xosta taqaddumaka wala jaddul jadal fii tiinihi yaa man kafaani yal jadal sin bee koy wax loolu dëgg la làq nga sa jiitu ak sa màggaay te booba ki ni tudde sa maam muy maam Adama booba sax moo la gun ko moom moo la gun ko mu amagul loolu Sëñ Tuubaa wax it fekk na yonent bi wax na ko ci hadiis Seydina Abu Hurayra dafa laaj yonent bi ne ko ma tax a juxel ta nubbi watan kenn nan la jox sa maqaamam nubboo bëggoon nañ ko xam mu ni wa aadamu baynal maa'i wa tiin naan kuntu nabiyan aliman bu nubuwati wa aadamu baynal maa'i wa tiin am na boo xam ne sax dani wa aadamu bayna ruuhi wal jasad am na boo xam ne dani laa tiina wala maa bi may doon li may doon booba ban sax amagul ba ndox amagul waxuma laa ñu fay muul kenn nag moom kon yonent bi daa am wet gu mag forme loolu itam alxuraan da koo indi de waaw moom daa bokk ci ay turam nuurul ilahiya nuurul min nuurul ilahiya mooy yonent bi leeruk yàlla la dëgg la bu bàyyi ko ci leeru borom bi subhanahu wa taala leeru yàlla bi nga xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem amul melo amul fu mu nekk dara nekkul ci kawam nekkul ci kaw dara leer gi sàkk lépp nga xam ni la non manifestation l'absolu ci xaybul matlaq dëgg la yàlla waxtu wu mu musa manifesté kennam nga rek leeru yonent bi wéttali na ko boo demee sax Ibn Arabil Aati bi ñu ci wax yu xóot dëgg la ci téeréem ba dégg nga ma naan saaru qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad juróomi taxawaay ma nga ci juróomi taxawaay yëpp ay wàcciwaay ay làquwaay la yoo xam ne wàcciwaay suñu borom la ci xaddaraam waaye xaddara bu ne leeru yonent bi gunge na ko ca yàlla lay taxaw ci xul huwa moom la ñu woowee huwiya waaw mooy xaaxóot kon xaaxóot mooy alxaybul mutlaq tubaab bi wax la non manifestation l'absolu foofu yonent baa ngi taxaw ci maqaamum sirru di gunge
maqaamam haahoot xaaxoot. moo tax nga dégg mu ni moom sallallahu alayhi wa sallam baynii wa bayna rabbi sirrun boo xam ni kat ni ngeen xam ni laa yattalahu malakul muxarrab yaa ngi dégg laa yattalahu malakul muxarrab waaye walal xaalib daa ne sama diggante sama borom sekkere dox na ca boo xam ni benn malaaka bu jege yàlla mënu ko xam dëgg la waaye wala nabiyul mursal yonent wuñ solo it loola sirru la dëgg la sëñ bi ne li mawlidil muxtaari sirrun yukkutamu issawnuhu xanil waraa yan xatimu cey ñeel na yonent bi borom judd bi sekkere bopp sekkere boobu faratale ci mu nëbb ci képp ku dul yàlla maqaamam sirru boobu lay wax cey boobu yàllaa ngi feeñ taxaw ci xaaxoot xaaxoot suñu borom def tanu salaat ñëw ci laaxoot mooy allahu samad yonent bi di ko gunge ci maqaamam ruuxu roox bi mu ñëwee ci lam yërit wala mu yolaat yonent baa ngi taxaw ci maqaama xaqulu foofu la ñuy tuddee jabaroot xam nga xaaxoot laaxoot jabaroot waaye bu ñëwee ci lam yëlit wala mu yolaat da caa teg walam yakun lahu kufuwan ahad lam yërit wala mu yolaat nag mooy malakoot ndax qul huwa allahu ahad allahu samad lam yërit wala mu yolaat muy malakoot yonent bi taxaw ci maqaamam xalbu mu ñëw ci walam yàkkun loo ko fa ahad muy naasóot muy mulk yéen itam doo ko taxaw ci maqaamam nafs kon yeex naa am jëmu dëgg la gis nga nag noonu mu tudde nuuru min nuuril ilaahiya nga xam ne leer ak suñu borom la loolu alxuraan jëm boppam da koo saxal nekku ne nit yi tasawuf fi rek ñoo koy wax déedéet ñu ci alxuraan tudd na ko ci suutu Maayda suñu borom dana xad jaakum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llaahu man ittabaa ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum min adulumaati ila nuuri bi isnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim xad jaakum andil nañ leen min allaahi mu jóge ci moom yàlla ñaar ban ak ban mu ni nuurun wa kitaabun mubiin ak leer ak téere bu bér mboole mu fasiloon na yëpp muy Jalaalayni muy Ibnu Jarir nga xam ni mooy at-Tabari yaa ngi dégg Abdullah ibn Abbas tafsirkat bu mag ba nga xam ne yénti moom la woon tari ba tefli ci gémmi gën a ko maa ñaan yàlla dégg loolu alxuraan moo tax Sëñ Tuubaa saa yi wax ci xam-xam sax day tawasulu ci moom dëgg la bi xàq xabdillaahi natteel xam mi ay waladel Abbas kasir hilmi gis nga darajey doomi Abbas ja dolli sama xam parce que day tawasulu ci moom ci wàllu xam-xam ndeysaan ndax Abdullah ibn Abbas mooy fóoréew xeet yi dëgg la muy moom d'accord na ci boo demee ca tanwiirul miqbaas fii tafsiri Abdullahi ibn Abbas nuurun googu dañuy wax ne ay bi nuuri muhammadin nga xam ne nuuru gi leer ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko yàlla jubloo Ibnu Jarir at-Tabari loolu la wax Jalaalayni loolu la wax Ibnu Kasir loolu la wax moo tax sax nga dégg ñu ne la da nga xam ne kat nuurun min nuurillaahi ndax kat yunawwirul basaa'ira wa yahdiha lirrasaadi wa summiya nuuran ba pare li annahu asla kulla nuurin bil jismi wa mahnawi nuurun leer googu yonent bi kon yàlla ko tuddee wa kitaabun mubiin ak téere bu leer ñaar yooyu lay indil tacca ni yahdi bihi llaahu man ittabaa ridwaanahu subula salaami képp ko topp na nga ko war a toppee nag mu teg la ci yoonu jub wa boo yuxrijuhum mina sulumaati ila nuuri te bara ci laa leen di génne ci lëndëm yi teg leen ci yoonu leer googu wa yahdihim ila siraatin mustaqim kon yàllaa ko tudde ak leeram dëgg la mooy nuurun kon loolu alxuraan jëmboo tudd na ko laataa sin bi naan min nuurihi kullu nuurin saatuhum li sama nuuru ni joomi wa nuuri sant wal xamari wa huwa al habibu allati li ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal basar loolu mooy wetu baatin gi foofu tur amagu fa dëgg la melo amagul doomu aadama amagul benn mbindeef amagul bi mu koy tudd moo yàlla rek moo tax ci hadiisu qudsi wi suñu borom ne lamma aradtu an uxliqal xalqa fa xabattu xabdatan min nuuri daane nag fa qultu laha kuuni muhammada suma xuliqat min nuuri muhammadin kullal asiyaayi boo gisee mu naan laha xaqiqatul muhammadiyati gi moo tax mooy taxnis bi moo tax mu koy taxnisal au lieu que mu ni kun mu ni kuuni arab bi la grammaire bi moo ko indi yaa ngi dégg foofu nag suñu borom dani man rek a fi nekk te nekkuma fekk dara sama jëmi leer gi ba ma bëggee feeñal mbindeef la wax damaa ngëpp ci sama leer gi ab ngëpp gis nga li ni ngëpp mi ngi fi dëgg la kon loolu sosuwul dëgg la moo tax réalité rasulillahi sallallahu alayhi wasallam manifestation la waaye luñ créé waaw li ñu créé mooy li ñu doog a sàkk waaye liñ feeñal nag moom lu nëbbu woon la dañ koo feeñal waaw moo tax nga dégg sëñ Tuubaa naan la rafaxani man fii rabbihi lawali abda
rasulallahi wa huwa lii wali moom moo xam lépp moom. dëgg la ki ma yëkkati ba ma tiim ñëpp. mooy ki feeñal. leerug yonent bi ci guddi gàmm. xam nga li ñu feeñal ko mi ngi fi woon. mu ngi fi woon waaye dafa làqu woon. dafa làqu woon. bokkut ak liñ sàkk. nga xam ne nekku fi woon. dañ koo amal. loolu tax Sëñ Tuubaa ne boo gisee weeru gàmm sut ci weer yëpp. mooy leer gi ci yàlla feeñal mooy cosaanu lépp. waaw dafa wax ni rabbihul awali faaxa rabbihul awali assuhura la wax. bi mawlidil lasi bada mashuura. daane bu leen werante ne weeru gàmm. mooy sangu bu weer yëpp. daane li ko waral nag mooy leer gi ci yàlla feeñal. mooy cosaanu mbir yëpp. mooy cosaanu am yëpp. am yëpp loolu la sëñ bi wax moom. yaa ngi dégg ba tax nga dégg mu ni saxru rasulullahi bahjatu suhur. daane wa ramadaanu nag saxru hitqin wa tuhur. weeru yonente bii. mooy sangu weeri kat. daane tiwul ma xam ne nag weeru ramadaan. weeru gore ci sawara la weeru laab la. ndeysaan waaye ramadaan bu mënee am. weeru gàmma tax mu mën a am. dëgg la li liiritu xadar di for for gàmma ko gën a rëy. waaw foofu borom xam-xam yi dañ faa xaw a tàqalikoo mais ñu bari dañoo saxal ni gàmmu ëpp doole lépp. ndax lu yonente bi feeñul woon leneen doo am. loolu amul werante rawatina nag ki dugg ci laag ngi muy ku mel ne Sëñ Tuubaa moom. nga xam ne yàllaa ko xamalal boppam moom foofu la ànd. dëgg la te loola moo bir te loolu yomb naa xam ndax laylatul xadri lu ci wàcc ñu ne alxuraan. inaa anzalnaa fii laylatul xadri. alxuraan melaw yàlla la kon ci yàlla la bokk. dara tullu ni alxuraan. dëgg la ndax suñu borom dafa wax ni. ni ngeen xam ne kat wa innahu ladaynaa la aliyyun hakiim. kon alxuraan foor na. dëgg la waaye alxuraan ci yonent bi la wàcc. ci yonent bi la wàcc. kon lii wàcc ci ki muy wàcc bu fi nekkutoon du muy wàcc. alxuraan wàcc ci nun de. dëgg la ci yonent bi la wàcc ngir mu jottali na ko. moo tax alxuraan dane ko wa ansalnaa ilayka zikra ci yow ilayka ka koogu damiru mu xaatab la te kenn lay jëmmal wa ansalnaa ilayka ci yow laa wàcc ak zikra bu ko defee nag li tubayyina linnaas pour nga leeral ko nit ñi pour ma leeral ci nit ñi kon jëmmi alxuraan ci yonent bi la wàcc kon bu fi yonent bi nekkutoon wàcc gu daam benn déedéet ba noppi laylatul xadr li muy foor xeet yonent yàlla Muhammad la ko yàlla terale ñoom donc ku mos a am ci xeet yi dëgg la xeet wi nag bu leen di yàllay teral rasul lay tax comme yonent bi amutoon xeet wi du am bay mën a am laylatul xadr yi dëgg la kon ba pare nag weeru koor yi xeet wi ñoo ko am ak nga ne li ci nekk xeet wi nag buñ mënee am ba yàlla di leen tere kuntum xayra ummatin moo tax uxrajat linnaasi bu rasul lay amutoon loolu du am dëgg mbir mu ne lu mu rëy la ko tax a am a ko gën a rëy dëgg la moo tax léegi xam ne rek li mu làmboo lépp li ko tax a am mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax weeru gàmm du yem ak benn bis dëgg la moo tax gis nga wetu baatin googu boo demee ci gis bu bi ko sin bii way na baatin bi ba daanee tudd melo ndax foofa dafa am mag tur mag fa melo ndax melo yàggut dëgg la ndax jëmm koy am tur yàggut jëmm koy am waaye fa nga xam ne moom réalité ba mag na tur mag melo ba fa la tuddi nuurul ilaahiya moo tax nga dégg nuurul xasiimun xad yaraa bii xusuura xaysara man kaana fii umil xuraa makkata xayril xurubi iwaanu kisran sadaha fiiha wa qablu rafiha samkun lahu fartafaha nax wasmal makarimi hatta sarirun kasara li adli xaw li nihtada lu ko waral mu ne min nuuri afdali wara rabbi xani salimi déggoo fa muxtaar déggoo fa Moustapha déggoo Mujtaba déggoo Rasulullah déggoo Nabiyu parce que yooyu booba amagul dëgg la parce que la réalité parfaite moo mag yooyu yëpp loolu ay dafa mel ni enveloppe tur yeeg li ñuy jàng ci siira yëpp li muy am solo enveloppe la enveloppe nag la mu def mooy solo sax dëgg la leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbuusum nit ki suñu borom da koo def mu doon li ko denc ngir nit ñi mën koo jariñoo mbuusum nit ki liñ ciy jariñoo lépp réalité bee tax ñu mën koo jariñoo ndax mooy dëgg njariñ lii dëgg la moo tax noo gën a xamee réalité boobu rek ak fa ko suñu borom gën a teg di gën a mën a màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni la ko yàlla digalee moo tax ngay gis yàlla bu waxee topp tëkkale ko boppam ne yàlla sallam atiixullaaha ne waatiixu boo waxee ne aminu billahi tekki wa rasulihi boo waxee istajibu lillahi wa li rasuli ne isaa daxaakum bu ne wallahu wa rasulu ahaqu ne an yurduhu bu ne isaa qadallahu wa rasuluhu amran an taqbilhum al xiyara min amrihim da cey teg ba yaxsillaha ne wa rasulahu bu ne maa waxadana allahu ne wa rasuluhu bu ne isaa qadallahu sax ne wa rasuluhu ñu koy wedde sax mu ne innama kafaru billahi ne wa bi rasulihi ñu xam ne loo xam ne yàlla doo nga ko war a jagoo da nga gis mu di ci lëkkale boppam ak yonte bi foofu réalité bi moo tax ndax foofu réalité boobu képp moo mën a xam yàlla moo tax moo mën a wax ne maa xarrafa nii xaqiqatan xayru rabbi xam ma ca aqiqa ja kenn mënu koo def kudul sans borom wala si yonent bi wax ndax wet googe ku fa xamee yonent bi xam fa yàlla ku fa xamee yàlla xam yonent bi ndax duñ fa ñaar loolu tax ngay jàng su ma danaa fata dala fa kaana xaaba xaw si waddina dégg nga Sëñ Tuubaa sax ne ba mu demee ca rañaan ga ba gis boromam ndax ñi werante naa gis na ko gisu ko si bi bokku ci si bi dane war a rabbahu bi xaynayhi waaye laa ka ruhiyatil maxluqaati bal xalaa wajhin yaxlamuhullah
gis na boromam ca ñaari gëtam ya waaye la ca garaaw foofu Sëñ Tuubaa dane waaye du anamu gisul mbindeef yi daay anam nga ko gisee ku dul yàlla du ko xam kon foofu mbindeef moo fa amatul moo tax mbindeef amu fa waaw foofu aji nekk rek moo fa nekk ndax am na dimension boo xam ne ci yàlla dafa wéet lool wala mu yokkut loxoo ku fan axat mënu faa nekk kenn mbaa leer na moom képp moom rek dëgg la loolu tax leer gi dafa dellu ci réalité am dëgg la day dellu ci cosaan gi loolu nag moo waral la fa xew man faa xew mu naan fa awhaa ilaa abdii maa awhaa nga xam ne day junj rek waaye foofu moo yi duñu ko wax na amul moo ndax foofu amul bëccëg amul guddi amul temps amul espace moo tax yéen tamit ne dem naa ba dikk jóge gi seen borom waaye ni ngeen xam ne que foofa laysa sabaahun wala masha laysa hinda rabbikum sabaahun wala masha foofa ngoon amu fa bëccëg amu fa guddi amu fa ngoon amu fa temps amu fa kon foofa mooy yi nii waxee noonu fii amul foofu kon parce que foofu la réalité divine la loolu nag mooy réalité bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu it Sëñ Yaxya am na lu ma fa bëgg a leeral ndax lii ñuy waxtaane nii mu kawee nii léeg gis ko ku ci am problème ne waaw ak leer nan la koo xam ne nit la ci am fu mu juddoo am fu mu màggee jaar fii bi bàyyi ni ngeen bëgg a wax ni am na wetam gu mag nit lu dul nit nan la mën a feeñe ci nit loolu nag ñaare ki xa wax daa xamut alxuraan day wet alxuraan dëgg la gis nga boo jàngee alxuraan da nga xam ne lu dul nit mën naa feeñ ci nit yi nga xam ne sax yonent bi leen ëpp daraja yàlla may na leen nu feeñ ci nit te duñ doon nit waxuma laa nag ku toll ni yonent bi nga xam ne lu waaye am ci darajaam nga ko amee li kulli min as-saadaati jaahun wa hurmatun walaakinna jaahal Mustafa al-barri yaxtali waxuma kooku waaye nan dem ci alxuraan suñu borom dani qul law kaana fil ardi malaa'ikatun yamsoona mutma'inina la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula daal di waxaat ni xanaa xamuloon ni sax walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan wala la basna alayhim ma yalbisuun kaw suuf si su fekkoon ne ay malaaka ñoo fiy dund dëgg la kon su ma dee yónni malaaka du ma leen soppi ñu doon nit dañuy ñëwee seen réalité malaaka dëgg la ndax malaaka mën naa jaxasoo ak malaaka dëgg la waaye nit ñi fiy dund nga xam ne nit mënta jaxasoo lu dul nit bu gisee jinne sax jommi te jinne moomu bu gisee malaaka day jommi koo xam ne nag ka lay jommal moo koy jommal koo xam boo ko gisee jommi moom bu gisee malaaka jommi luy jommal la lay jommal xam nga boo ko gisoon dee da ngay dee moos suñu borom ne loolu daa waral sax yi mu fi yónni malaayika forme nit lay yor jibril mës sa ñëw ci kaw suuf lu dul ne daa andi forme nit muy daaxiyatul kalbi saxaaba bu rafet boobee bari na ko soxla yéen tam yërul na daax yaa fa ne ndek Seydina Jibril la dëgg la forme boobu mu yor ba tax nu jàppe ko daaxiya ndax mooy réalité Jibril déedéet du réalité Jibril nit mënu koo teg bët déedéet antenne ko sax ba noppi nag mu ñëw yor beneen forme boo xam ni nekk du réalité ci moom te Jibril li muy foor rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor na nag ndax innahu la qawlu rasulin karim si quwwatin inda sil harsi makin mutahin samma amin dëgg la Jibril ko foor la waaw moo tax moom sax moom sadidul quwa suumiratin fastawa wa huwa bil ufiqil a'la kon Jibril foor na waaye yooyu yëpp li muy foor ci daraja yonent bi la ko jëlee dëgg la yaa ngi dégg hadiisu Seydina Omar ba nit la nuróol ku rafet koo xam ne bi mu dikkee di ko laaj lan mooy iman lan mooy lislaam yonent bi di ko tontu ba mu dem yonent bi naan ndax xam ngeen ki fi ñëwoon ñu ne ko dee mu ne Jibril la seen diine leen doon jàngal si saxaaba yi génn di ko seet kenn gisatu ko hadiis boobu nga xam ne muttafaqun alayhi la kon Jibril melaw yi mu dikkee woon dañ ko tegoon nit ndax melawoo mooy réalité Jibril déedéet malaaka bu mës a ñëw ci kaw suuf melaw nit nga yor Seydina Ibrahima yàlla ngi nettali fële ca Saariyaat ganam ya xat ateeka hadiisu dayfi Ibrahima al-mukramiin isdaqalu alayhi fa qaalu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun faraaqa ilaa ahlihi fa jaa bi hijlin samiin fa qarrabahu ilayhim qaala alaa taakuluun fa awjasa minhum xiifatan qaalu laa taqaf wa bassaruuhu bi qulaamin haliim fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin fa sakkat wajhahaa wa qaalat hajjuusun haqiim qaalu kadaaliki qaala rabbuki innahu huwal hakiimul aliim qaala famaa xatbukum ayyuhal mursaluun qaalu innaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin linursila alayhim hijaaratan min tiin musawwamatan inda rabbika lil musrifiin fa axrajnaa man kaana fiihaa minal mu'miniin daanaka famaa wajadnaa fiihaa xayra baytin minal muslimiin nga xam ne ay gan yu ko dikkal yor forme nit sañse ni nit di sañse yor melokaanu nit ak turu nit ak jëmmi nit ba moom ca sañse sax comme moom cantkat la cantaakoon la te nituk teraanga la te xéewali bari na fa sañse la dugg ca gétt ga rayal leen nag bu ndaw ndeysaan tàmbali togg ngir lan berndeel leen bu fekkoon ni nuru woon ko nit du leen jéem a berndeel leen dañuy berndeel nit dëgg la
nga xam ne demun ba desul lu dul lekk ñu ne ko noonu nag doon lekk de xéewal nga xam ne ci la yónnante ga yëngu ñu xamal ko ne ko ñun kat ki Jibril na ko mën a Jibril kat Mikaayil la àndal ak Israfil ak Asraayil ak ñenn ci malaayka moo xam ne yàlla nu yónni woon kat ñu ne nan fi jaar yëgal la ni la da nga am doom ndax moom ku yeex am doom la am na 120 ans tawluwul dëgg la ñu ne ko ñu lay béggalee nii nag suñu borom dana la may doom waaye dañuy jàll kat ndax Lóot waa këram ya lañu alagi ñoom itam ndeysaan ñooñu ni nu dikkee woon ak forme bi dikkee ba tax Seydina Ibrahima bëgg leen a teral forme nit la te loolu alxuraan la loolu du waxi kenn dëgg la da ngay jàng alxuraan gis ko kon ke alxuraan war na nañu leen bul defati loo gis rek defe nit la kon bu nee la yonent bi melawu nitam kii melaw saaxir la dëgg la donte melaw nitam kii nag njariñ kese la moo gën a mat lépp mu akmalul wara xalqan wa xulqan taxara wala mislu xattu lam yira wala yira fi seen te yërmande la itam nag ndax mooy tax nu man koo roy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nit mënta roy lu dul nit dëgg la waaye melawu nitam kii nag melaw baatinam gee ko mag te melaw baatinam boobu mooy réalité Moustapha alayhi salaatu wasalaam réalité boobu moo tax du faatu du fi jug li tax saa yooyu julli naan assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu te kàggoo nga xam nga damirul muxaatab la te damirul muxaatab kenn du ko employé lu dul ko présent dëgg la kon xam nga ni yow nuyu nga ko en tant que ku présent donte gisoo ko say gët ndax dafi jóg Seydina Hasan As-Saasali muy Abu Hasan As-Saasali nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xamalal na ma boppam la wax moom a xibaaral boppam ne ma du koy faatu waxlam anna fiikum rasulullah ndax waxlam anna fiikum rasulullahi la yutiihukum fi kasiirin min al amri la anittum walakinna la habbaba ilaykum al iman waaye gis nga loolu nag la tax mu mën a ne mooy réalité boobu moo tax ndax Yonent bi mooy fondement mbindeef yi ci leeram gi lan sàkk ñëpp léegi nag ab fondement nan la mën a daaroo miir bi taxaw mënta ne de Yonent bi bu faatoo ñëpp faatu ñëppay faatu kay waaw waaye moo fi nekk di nekk fi tey te moom moo fi nekk faaw ni mu doon mëddee di tam diit yónnante ya ci leeram gi la ko tàmbalee ci Aadama ba ci Isaa noonu lay tam diide wàllu yi ba fii nu toll dëgg la ku ko neex mu wan la secret ku ko neex mu wan la mbir ndax alayhi salaatu wa salaam mooy diri si àdduna te faa xam ndax wa maa kaana Allaahu yuhasibu wa anta fiihim dëgg la wa maa kaana Allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun loolu nag mooy wetu baatin gi mooy wet gi nga xam ne mooy wetu biir gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa neen hulumi wa xirfaani bikallaahu xaadaha ilayya fa antal muntaxaa wa samaytahu daan ne googa wet man yàlla moom nga xamala boppam moo tax xala yelli wajhillaahi jalla jalaaluhu lakka dahra am daahun masaayaaka tarfahu googa wet moo tax Sëriñ Tuubaa naan da ngeen xam ne man sanna annal muntaxaa mislul waraa fa huwa xumurun xal bu xóomaa nu wiraa ku njortu rek ni nuroo naag mbindeef yi nee na yow dof nga ba noppi sab xol léeru dëgg la wet googaa tax maanaam man sana an naka toxaatal basara wal jinne wala malaka daa ci teg lan yu basara ku ko nuuroo léegi nit wala jinne wala malaayika nee na yow kenn du la bégal ëllëg kenn du la bégal ëllëg sallallahu alayhi wa sallam bàyyi yaa ak sa sëñ Saaliw mel na ni ñun tàmbali nañoo noos te gàmmu gi tàmbaleegul de ndax macha allah li nga ci jot a indi nii am na solo lool ndax doy na ci tegtal la bi Cheikh Moussa Ka wax ne xam yàlla xam fa mu teg yoneen war na ku ne teg ca ne ku leen xamut yàlla buñ xam kooka yàllaaw su demee waraan ku leen xamut yàlla buñ xam kooka yàllaaw day tegtale ne xam-xam maanaam daraja yi lépp la waaye xam ba xam jeex li gën mooy gindiku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy jëmmi xam-xam ndax wax na ko nee na may jëmmi xam-xam waaye Alioune mooy buntu bi kon lu waay am ci xam-xam mu nëbbu mbaa mu feeñ na nga xam ne yonent bee la ko tëbb amaana nag nit parfois li Charafal di wax nit dina lekk jën te du xam mool ba ko napp bëri waa na lu waay gindi ko wala xam-xam boo xam ne mu ngi ci toog di ci jëriñe te yëgul ne yonent bee ko tëbb xam-xam wallaahi kon nag wet woowu am na solo lool waaye nag daa mel ni li ñu junj nii ci waxtaan wi ndax baatin mooy tingoom saayar te buñ ne mawlidu nabi mooy feeñu jëmam wallaahi ana kon jëwriñ lan nga ñuy indil ci ak gàmmu nga xamante ne day tegtale feeñu jëmmam ndax dañ ne kat moom du ko judd ku feeñ la ku feeñ la ndax junj nga ko ci jëlbeen wax ji ne dafa nëbbu woon lu nëbbu nag day feeñ rek ñu xam ni feeñ la waaye mosu fee ñàkk ne ana lan nga ñuy indil ci jëmmi gàmmu kon loolu mooy li ci alxuraan indi dëgg la gis nga loolu nëbb bi ko yàlla préparé pour indi ko ci àddina ni ko suñu borom tudd mooy njëkk a yéemi dañu giñ naa ki sama màgg gi man yàlla ni sa dëgg-dëgg su ma doon wàccoo ak yéen ne wàccoo na ma ak yéen ndax ngën ji xéewal wàcceel naa leen ko moo yàlla xéewal googu lu mu moo ndax bind gi mënu bind la mu ne ëpp na ko de moo ndax suñu wér gi la ëpp na ko de dëgg la moo yàlla xéewal yi yéeg nañ ko pari yéeg nañ nangam mu ne ëpp na ko de xéewal gi gën a rëy ki sama xéewal yi ba su ma doon wàccoo ak yéen donte dara waruma ma ne wàccoo na ma ak yéen mooy bi ma leen xéewalee wàcceel leen jëmmi yonente bi ki seen biir laqad manna Allaahu alal mu'miniin isbaxasa fiihim rasuulan
min anfusihim nit ka ñëw na yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma wa in kaana min qablu la fi dalaalin mubiin laam gi laamu xasmu la giñ naa ki sama mag giñ ku toll ne yàlla di giñ waaw bi mu giñee rek au lieu que mu wax mu ni xat dugal xatuk tànqiix ndax xat juróomi àtte ci am xatuk tànqiix taqliil taqriib taksiir ak tawqiim xat ba àndee fii lu ma ni xatuk tànqiix la mooy xat buy dëgëral wax ji giñ naa ni sa dëgg man yàlla man na waxul sax neex ma te bu nu woon an xama sax moo baax de mu tane ndax neex matun xéewal lay firi waaye li muy rëy rëy bokkut ak man nu bokkut ak nax ma ndax nax ma sax muy xéewal gu tàmbalee àddina te di fi yem léeg-léeg nga dégg alxuraan wa naxmatin kaanu fiihaa faakihiin aw xas la mooy ñi nga xam ne seen xéewal du génn àddina léegi mu ne sarni wal mukassibiina uli naxmati wa mahilum qalilan neex ma nag xéewal la goo xam day tàmbali àddina sax continue alaxira wa ama bi nihmati ak wa yutimma nihmatahu alayka wa yahdika siraatal mustaqima su borom ne du neex ma sax de waaye man na mooy xéewal goo xam ne borom xam-xam yi dañ naan la mooy loo xam ne fa muy jógee du fa jeex fi muy sotti ko du fa fees ba nag lu ci mujj ëpp doole su borom man na la jëfandikoo dégg nga si maanaam mun na xalaa xaar yi sil xuróof damaa yëfoo dar na min maxruuf nga mën na la jëfandikoo dëgg la wala mu ne ki jàng bayit yi muy wakaanaaxaan dee ko tuur ay xéewal yoo xam ne fa muy jógee du fa jeex fi muy sotti ko du fa fees ba lu mu njortoon ni lu baax lu mu war a ñaan la sax na am lu ko kawe xam nga loolu moo tax si doy ko day war la mooy tey dégg man googu la alxuraan jëfandikoo giñ naa man yàlla ne sama dëgg xéewal wàcc naa ko ci yéen waaye yàlla génn xéewal kañ la mu ne xéewal ga keroog ba nga xamee ni baxasa fiihim rasulan min anfusihim andil naa leen yonent bi jox ko farmu nit ni yéen mu nekk seen biir dégg nga min anfusihim dëgg la ñëw na ci nafsu ñëw na ci nafsu léegi jóge na ci haaxut jóge ci laaxut jóge ci jabaroot malakoot léegi nag wàcc na ci nafsu ba pare mu teg ci min anfusihim damaa fexe ba mu niroog yéen jox ko seen farmu dëgg la mu yor jëmmi nit ni yéen nekk yàlla teraanga la tudde loolu teraanga weesu ko jëlee ci réalité boobu andi ko ci tënu salaat bii nee na teraanga weesuwu ko dëgg la nga naan yonente bi maanaam sa jëmmi nit kii jëmmi yonente bi lay représenté mooy Muhammad mu taxaw nga mu yor forme nit su mu borom ngeen xéewal bu rëy ngoog dëgg la mooy boo xam ne genn xéewal ëpp ko xanaa moo tax sëñ Tuubaa ne ko Muhammadun junnati anil xisaabi haddan wa jannati fii jinaani waasillaahi nga xam yonente mooy junna mooy janna junna mooy kii dox sa diggante li nga ragal janna nag mooy kii aljana ji nga xam ne moom ngay dund nga xam ne kooku mooy comme ahmaduna rahmatuna hamiduna waaye nihmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musidiyat fële sax waxaan na ko wasalli yaasa nihmati ala rasuli rahmati gis nga mixlaaqi baabi nihmati sababi kulli nasami gis nga mixlaaqi baabi nihmati mooy junnati yaasa nihmati mooy jannati waaw fee mooy junna bi fii mooy janna gi nee na ko jëmmi xéewalu ko yàlla yaa ko taxawee yow doonoo ku yàlla def jox xéewal da ngay xéewalam nga salli ala xisbil ilah nihmatihi yow yaay kuréelu bi yàlla bépp dëgg la moo tax yonent bi mooy aadama ba ci Isa waaye yonent bi mooy Seydina Babacar ba ci wàlliwu bi mu jëdoon wàlliwu ñëpp yonent bi dëgg la kuréel bépp boo leen boolee jëmmi yonent bi la taxawee ku ne ak lam feeñal ci yow rek loolu mooy al kasratu fil wahdati rek képp wal wahdati fil kasrati moo tax mu ne ko Sëñ Tuubaa ne ko yow yaay xisbil ilah kuréelu bi yàlla bépp yow dong la dëgg la salli ala xisbil ilah moom dong mooy diine ji moom dong mooy téere yi moo tax baatum nuuru alxuraan di yaatu doon pluriel déedéet da koy singuliariser rek nuurallahi rek ngay jàng anwaarallahi amul ci alxuraan amul déedéet ndax ñaari leer amul déedéet benn leer am waaye baatu nubuwatu li alxuraan di yaatu amul pluriel déedéet benn rek lay doon parce que ñaari nubuwa amul benn nubuwa rek am ak sa wala laqad arsalnaa nuuhan wa ibrahima wa jaxalnaa fii suriyatihima ba noppi na an nubuwata te waxul an nubuwaat ndax ñaari nubuwaat daa amul déedéet te ba mu tuddee nuuhin ak ibrahima ak seen séddee tudd na yónente yëpp ndax sayyiduna nuuhin moom lañ tuddee maami yónente yu njëkk ya mooy abul anbiya il awalin dëgg la sayyiduna ibrahim di abul anbiya il axirin dëgg la mun leen yéen ñaar ak seen i sëdd yëpp maa leen yónni woon jox leen an nubuwata benn nubuwa la ndax nubuwa yónente bi rek la waaye wal kitaaba baatub kitaab mës ta ñëw ci alxuraan doon kutub muy di junj téere ya déedéet du doon pluriel dëgg la ndax ay téere amul 104 téere yëpp benn téere doo nga la mooy alxuraan li ko des lépp ay jukki la ci waaw moo tax mu ne ko inna xaaza suufil ule suufi ibrahima wa Moussa xam nga suuf jox na ko ibrahima jox suuf Moussa mu mel ne ko ne daa mel dalaa jox ay téere ba nag wëlbatiku ne nag man yàlla maa leen jox téere bi kaana naasu ummatan
waahidatan fa baxasallaahu nabiyiina xam kooku jamxu la wa mubassiriina jamxu la wa munsiriina jamxu la wa ansala maahum jamxu la ba dafa ne alkitaaba benn téere bi benn téere bi moo tax benn téere bi genn leer gi genn diine ji genn jëmm ji moo ko jëmbal moo tax Sëñ Tuubaa nag salli alaa hisbil ilaah c'est kon dafa mel ni Muhammad képp la yàlla musa yebal waaye mbubb yi muy sol moo tàqali ko yonente bi képp a musa feeñ moo musa feeñ te mooy feeñ ba faaw ni mu doone woon yonente ya noonu la doone wàlle yonente mooy Abdou Khadre Jilaani mooy Seydina Cheikh Ahmadou Tidiane mooy Abou Hasan As-Saasili yaa ngi dégg yonente bi mooy ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba foofu la mate yaa ngi dégg loolu dafa mën a xam yonente boo ci gindiko doo xam yàlla dëgg la déet yàlla mënta nekk yonente mooy buntum xam yàlla dëgg la moo tax Sëñ Tuubaa woon man talaba wusul ilal wusuli bi xayri rasulillahi nee na falaa yasulu ilallah wala yamnahum anil wusuli illa bi tadyihin wusul ku sàkkoo tee yegg ci yàlla te jaaroo ci yonent bi nee na doo yegg yàlla mukk te nee na la tee yegg nag mooy dangaa bëgg a dem te jaaroo ci yoon kon kenn tegu la ko déedéet anta sabilu bikal wusul li man yu niilu xayra sara yaay yoon wi te yaay dëkk ba sax nag dëgg la mooy yoon wi mooy dëkk ba salim ki min al aadayi turan maal tija li rabbi wa baabullahi lam yàqu mutaja xamagun ko de mu ne salaamun alal maahi ba tey xamunu ko de alla si sax du jaa xamagun ko mu ne muhammadin al mafmusi sunnati wal bax teera mooy siratul mustaqim salli ala babin nahim saaka siratul mustaqim muhammadin siratul mustaqim saaka kooku ak siratul mustaqim niw moom mooy tagee ci siratul mustaqim moom mooy jëmmi yoon wi ci boppam jëmmi yoon wi laa ilaha illallah daane muhammadin la tudd xayril anim wa alihi wa sallam mooy yoon wi kooku moom tegewut ci yoon day yoon wi moo tax ma ne ko anta as-sabilu yow gis ak jëm bopp yaay yoon wi yaa ngi dégg yooyu nag sew-sew yooyu ku ko xàmmee gut ci yonente bi amagoo ci ab xam-xam doo xam yàlla doo yegg ci yàlla te mënoo dundi tasawuf moo tax ñun ñi dund tasawuf faaw nu jéem a comprendre li nekk lan la ndax maqaamay tasawuf yëpp maqaamay yonente bi la yëpp ay tajjaliyaatam la moo tax léeg-léeg sax wàlli yu di wax li muy wax kenn sañu ko wax du yonente bi jamono jooju yonente bay wax ci moom mooy waxee ci làmmiñu wàlli wu bi dëgg la waay moo tax yooyu dafa mat a xàmmee xanaa xam moo Sëñ Tuubaa sax ci biiri waxam ana waxam yoo xam du waxam waxi yonente bi la dëgg la jamono ji xaqatu ahmadiya lay waxe mooy taxaw gi mu taxaw ci xaqatu ahmadiya ndax inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul xawli inni ahmadu kii di wax mooy dëggi ahmadu daane wax ji gën a garaan ne mooy wax ne maay ahmadu wax na dëgg la lu toon yàqatul ahmadiya nga ñemee wax ne man la yaa ko lu garaw léeg-léeg nag ci melawoo si mbiri ci waxe xam noo koy xam ne ngën ji mindeef bu la ko laajee kan la du yonente bi mooy yonente bi de Sëñ Tuubaa ne kataba Allaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haazihil huruuf xat xaddamahu rabbuhu xalaa jamiil aalamiin boo xamul tasawuf da nga naan Sëñ Tuubaa ma ngay teg boppam place yonent ndax dañu yàlla bind na ci xalimaam nga ne kii di wax ak yéen moom la yàlla jiital ci kanamu mbindeefam yëpp te yàlla kam jiital ci kanamu mbindeefam muy xayrul aalamiin rasuulullaahi la te loolu mënoo koo xam Sëñ Tuubaa di ko réere dëgg la jamono joojee yonente bay wax ci làmminu Sëñ Tuubaa illaa xanaa moo tax mu ne sayaranillaahu fawqa jamiil anbiyaa wal mursaliina loolu nag bala nga koo xam dëgg xam nga fafa dane xar xadamahu ne rabbuhu xalaa jamiil aalamiin xam nga lu tax nga xam ne yonente bay wax da ngay dem fanee mën la busirtu anna rasuulallaahi qaddamani bégal na ma ne yonente bi jëm ko moo ma jiital gis nga kon place am ba moo ma ca teg moo ko ca teg mooy moo manifesté wu ci man moo manifesté wu waxtu bihi taqaddumi bila asan aw alami ci dara jaam ci laa jiitoo kon maqaamaam laa taxawee dëgg la fële nag tudd ko fa moo tax waaye fii la koy firil sew-sew yooyu nag léeg-léeg gis ko xam ne daan waaye lii ëpp na waaye lii Sëñ Tuubaa wax ñi dañuy teg seen sëriñ bi ci kanam yàlla xamul ne yàlla sax danaa waxee ci làmminu wàlli yoom dëgg la jamono jooju muy wax loo xam ne yàlla dong ko sañ a wax waaye jamono jooju tajjaliyaat la yàllaay wax ci làmminu waaye du moom nit ki addi suxus yu ni yonent bi waxee ci làmminu yàlla te du moom dëgg la noonu nii maqaama moom yonent bi da koy tajjali ci wàllu wii dëgg la léeg-léeg nga gis sëñ bi di waxee ci loo xam ni yàllaay wax ci làmminam jamono joojee la shirka bokkut ak bokkaale dëgg la boo xamul tasawuf nag jaabale yooyu moo tax jëmmi nitam kooku suñu borom tuddi ko xéewal bu mu andi ci nun jële ko ci fu kawee fa kenn mënta jot andi nu ko nag ci fu jege fu nu ko mën a royee mën a jaxasoo ak moom daane loolu xéewal gu rëy la daane moo tax li féeg mi ngi ci seen biir nee na kenn du leen buggal dégg nga loolu la fii sakratihim ya'mahuun moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam ji feeñ gi feeñ ci kaw suuf loolu xéewal gu rëy la gu mag a mag a mag goo xam ne genn xéewal gu ko ëpp amul a ngi dégg moo tax Sëriñ Tuubaa ni na ngeen xam ne kat bis bi bisub sant la
ñoo ko lu tax mu ne yàlla kat dajale nañu xéewalam yëpp ba mu indi leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf booba la ñuy jox xéewalam yëpp ndax foofu la xéewali yem moo tax jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàmmu gii nuy def nii yàlla ko njëkk a def ngir wane ni leer gi bi mu ñëw ci kaw suuf yàlla moo njëkk dundal gàmm gi wane xéewal gi ba waaw ndax boo demee ci téere siira yëpp indi nañ ko waaye bi gën a jege sax Alaaji Malik mu baax mii maa ngi siyaare Tijaan yëpp di leen ñaanal xalaatu sahab andi na ko ca mooy bi na waxadara at niswatan xat xul na asiyatun boobu loolu lay wax nee na yonent bi sayyidatuna Aminatu guddi gi nga xam ne ci la leer gi war a jaare ci moom ñëw nag ci kaw suuf sata xiina walida xayru nabiyin xat bada sallallahu alayhi man xada fa ado bi ni kami nee na yàlla dafa formé benn délégation boo xam ne ay jigéen lañu daane sayyidatuna Asiya moo ko jiite Asiyatu bint Himran ma yàlla tagg rabbi mi li hindaka baytan fil janna wa najjini min fir'awna wa hamali wa najjini min al-qawmi zalimin mu ànd ak sayyidatuna Maryama moom wa Maryama ibnata Himran allati ahsana farjaha fa nafaxna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kaana min al-qanitin ñu ànd ak ay jigéeni urul ay ni nee na sayyidatuna Amina deful lu ñu jëkk-jëkk gis ay jëmm yu weex rek yu mel yu sàngoo benn mbàjj mu weex lu ñu gën a ñëw muy gën a rëy ba mbàjj bi na tàcc ñoom ñu génn seen taar ba nee na foo ko takk weesu na ko sayyidatuna Asiya waqat xul na Asiyatun la Alaaji Maalik wax moo jël kàddu ne ko xam nga kii ya ñu ko dem kii mooy sayyidatuna Maryama maay Asiyatu ñi ay jigéeni óori ay ni lanu ñun ñii kat say goro lanu ndax sayyidatuna Asiya moomu ak sayyidatuna Maryama danañ doon soxna si yonent bi ëllëg yawmal xiyaam say goro lanu yàllaa nu yónni ngir nu ñëw ndokkeel si la ndax tey jii lay feeñal leeru ngën di mindeef te sa jëmm ji la koy jaalale xanaa kon yàllaa njëkk a gàmmu ñëpp kon gis nga kon xéewal googu suñu borom moo ko seere yaa ngi dégg da def ko mu ñëw yaa ngi dégg moo tax nga dégg si mi naan la ay mawliduhu muhassamu mubarakun muhtaramu tahsimuhu yanhatimu ala sabi taqadumi si mu ne xuma ko amu tomb ci yàlla waaye képp ku am tomb ci yàlla gàmm moom farata la ci yow waxu sax sunna de yanhatimu dalaa war waaw moom ñàkkub cër ci yàlla kay mooy tax ngay xoole yow foo koy placé waaye soo amee tomb ci yàlla moom war tif la ci yow tahsimuhu bi sunnati yaquduna li jannati gis nga xéewal ga ñëw nag bii isdiyaadul minnati li mu la sin maasimi kon ci moom la yàlla dollee suñuy xéewal nga xam ne maanaam moom mooy xéewal gi nga xam ne xéewal goo gën a rëy amul ngir lan yént bi yàlla andil gi mu ko andi ci kaw suuf ngir lan la nee na wa yusakkihim moo leen di defar ngeen mën a doon la taxoon ma sàkk leen muy laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim mën a mucc su ma radadnaahu asfala saafiliin waaye wa yuallimuhumul kitaaba dikkug yonent bi ci formu nitam kooku mooy tax ñu mën a xam alxuraan ndax moom doo nga xam alxuraan te moo na ko mën a jàngal te malaaka bu ñëwoon di nu jàngal duñ mokkal ndax mënu ñoo jëflanteeg malaaka la réalité ba mu nekkoon ci diggam ak borom moom it fi ko dikkee woon du nu mën a jàngal kon faaw mu nuru nu mel ni mu mel rafete ni mu rafete dàq ñëpp boo koy xool sa xol di seet bu mën naa jàngal wa yaxalimul kitaaba waaye wal hikma bokk ni ci xéwal gi moo na tax a jot ci sunna te bu du woon sunnaam duñ mën a jëfandikoo suñ diine wa in kaanu min qabli la fi daali mubiin réer bu métti ci leenu yonent bi fekkoon moo nu andi leer gi génne ñu ci leen dem andi tàbbal nañ ci leer kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrijan naasa mina sulumaati ila nuur bi isni rabbihim wa yahdihim ila siraatil hasanil hamiid kon gis nga xéewalu yonent bi ci dikk gi mu dikk ci formu nit doon yonentub yàlla moo tax kat mu dikk ngi génn ñu ci leen tàbbal na ci leer moo tax yéefar yi nga xam ne sax formu nitam kooku xamuñu ko ci woon ba mu ne yàllaa ma yónni may ngeen ji mindeef dañ ne ko ay yow da ngay font yàlla bu doon yónni xanaa yónni ay malaaka wala sax yow boo mënta ñàkk doon nit xanaa nga doon ko bari xaalis ko foor gis nga fi mu ko tey waaye koo xam ne la yaakuluuna taxaama wa yamsuuna fil aswaaq wa jaxalnaa ba'dakum li ba'din fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira yow ngay dem marché ni nun lekk ni nun di naan ni nun ñu xam fii say waajur nga naan yàlla am yónni xanaa kon yàlla yónni war ay malaaka booba ñoo ñàkk a xam waaye forme bi yàqut dara ci réalité bi te forme bee tax ñu mën koo rey dëgg la da ngi def forme bee tax ñu mën a jaxasoo ak moom ndax jëmmi nit yàlla dani inna lazina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya nit yàlla def na ko mu gën ci lim sàkk waaye ci kaw nit doon dëgg nit ki yàlla bëgg mu doon ko ak sa waaye bu doonagul nit ki yàlla bëgg mu doon ko gënagul kenn mën naa sax yées ñëpp ndax sarul bariya maa ngi ci ginnaaw te ay nit la yàlla wax ulaika hum sarul bariya ay nit la yàlla uleek kal anhaami ñoom la waxit bal humu adallu wa uleek humul xaafiluun muccal nu ci loolu nag andi ñu ci ahsanu taqwimin xiiwal googi yonent bi doon gi mu doon nit moo tax ñu mën koo am
ndax ci la ñuy dimbalee ci la ñuy jàngale ci la ñuy defee nii nga xam ne moom la yàlla bëgg nu mel ko dëgg la kon feeñam gii mu feeñ ci wetu ngi ba tax ñu di ko gàmmu feeñam googu xéewal doomu aadama la moo tax sant yàlla ci xéewal gi mooy gàmmu dëgg la xoolal loolu farata la demal ci alxuraan suñu borom dañuy wax nenu wa wasaynaa linsaana bi waalidayhi hamalatu ummuhu wahnan alaa wahnin wa fii saalihu fii xaamayni an nuskur lii wa li waalidayka ilayal masiir man yàlla kat maa leen sàkkal way jur yi digal leen ngeen rafetal jëm ci ñoom wax nday ak fam jaar ak noonu ak nangam waaye bi muy daaneel xam nga lu mu wax an nuskur lii ni ngeen ma sant man yàlla ci sàkk gi ma leen sàkk waaye wa li waalidayka santaale leen seen way jur yi ma leen jaarale waaw kon ana ndeyi baatin ji kon jar naa laaj mos ndax way jur woowu ndey saaxir la way jur saaxir yàlla sàkk de moom cant gi waaye nee na fi ma leen jaarale njukkal leen ko yàlla nag bu nee maa leen sàkk waaye ci leer yonent bi laa leen sàkk kooku mooy ndeyu baatin bi kon kay kooku dafa yàlloo nu sant yàlla ci jëmmam ji nga xam ne ci moom la nu yàlla sàkke mafhumul kalaam bi da nga koy dégg ci boobu aay dëgg la anuskur lii wala waare day comme way jur la yàlla sant leen ma ak seen ñaari way jur kon kay sant yàlla ak Moustapha mi tax yàlla sàkk nu sàkkuñu moos Sëñ Tuubaa de wax wal habibul lasi li ajlihi xuliqat dëgg la xalaa'iqul laahi kal amlaaki wal basari moom mooy soppab yàlla bi nga xam ne màggal ko moo tax yàlla sàkk nu ñu mbindeef yëpp dëgg la kon yàllaa nu sàkk moom cant gi waa ki tax mu sàkk nu nag dëgg la comme way jur bi mu la jaarale mooy étape bi nga mujj a ñëwee rek nee na ameel nga ko cant kon ana kon ndeyi baatin ji nga xam ne moo tax way juru am ba nga mën a moo sabab bële moo bële moo tax ñàkk dégg alxuraan rek mooy tax nit di werante ci gàmmu beneen bi ki topp mooy gàmmu nekkam gi mu nekk ak warteef ci nusuus yoo xam ne ay alxuraan la ko saxal muy ay yax ak sunna dafa bari ci sant yàlla ci xéewal googu nga wax mooy jëmmi nitam ci ba waral gàmmu buñ demaatee ci suuratu Yunus suñu borom man xul bi fadlillaahi wa bi rahmatihi fa bi daalika fa li yafrahu huwa xayru mimmaa yajmahuun yow yonent bi waxal ma gars yi ne leen sama ngëneel man yàlla ci ñoom ak sama yërmande ci ñoom nañ ci bég lépp lu ñuy daje di ci wane seen mbég daje wane seen mbég ci sama ngëneel ci ñoom ak sama yërmande ci ñoom moo ko gën ci ñoom xam nga luy ngëneelu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga luy yërmande yàlla yonent bi dëgg la déggoo sa wa kaana fadlullahi alayka hasiman Sëñ Tuubaa ne la raamal wara musrihin maraamal wara nay la fadlin musrihiina lahu gis naa mbindeef yëpp ñuy wuti ngëneelul yàlla musrihiina lahu ña ngay gaawantu sax pour bëgg a àgg ci ngëneel waaye ne ma bëgg leen a wax luy ngëneel moo Sëñ Tuubaa luy ngëneel mu ne wal fadlu hinda rasulillahi xaraaru jëmmi ngëneelul yàlla ñu ne ko mu ni fa yónente bi la sax jëmmi yónente bi mooy ngëneelu yàlla te yàlla nee na sama ngëneel ni ngeen daje békki ni ngeen daje màggal ko wan ma ci ak cant xanaa kon yàlla tegtal na nu gàmm dëgg la yaa ngi dégg labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kullaa dana ko ngëneel bu doon mbubb la yaa ko sol tedd nga bu doon mbubb la yaa ko sol kawe bu doon mbubb la yaa ko sol ci yow la nekk jikko yu rottal mbindeef yëpp kon yàlla ne xul bi fadlillahi kon fadlillahi mooy jëmmi yonente bi mooy aynul fadli waaye wa bi rahmatihi nag yonente bi mooy yërmande yàlla wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin mu waxal boppam ni ana rahmatun muhdatun man yërmande laa di leen yàlla jox kado ñaari baat yooyu la yàlla boole ci alxuraan de xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saaleka lii di ngëneelul yàlla ak yërmandeem fal yafrahu na ngeen ci bég waay wane leen ki seen bég huwa xayru mimmaa yajmahuun lu ngeen di daje di ko bégee daje bégee sama ngëneel la sama yërmande ko gën ci yéen ñu dem ba xam ne ngëneel la mooy yónente bi yërmandeem mooy yónente bi xanaa kon daje wane sunu mbég ci ngëneel loolu mënu andil ak yërmande jooju mënu andil mooy gàmmu kon loolu alxuraan yaa ngi dégg kon loolu alxuraan jëm day saxal loolu ba noppi itam màggal yonent bi màggal yàlla la di ndax man yaxsim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih wa man yaxsim sha'aa'irallaahi fa innahaa min taqwal quluub wax nga léegi aaya bi yàlla waxoon yonent bi ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fii haazihil haqq wa maw'izatun wa zikraa lil mu'miniin loolu rek ma lay wax ne jàmm war na kon dëgg la ndax bu yàlla ne yonent bi yonent yi la jiitu dama leen di nettali seen histoire dama la koy nettali yow ngir dëgërale ko sa ngëm yokkee ko sa yaqiin yonent yàlla Muhammad ni mu matee yàlla ne ko nettali la jaar-jaaru yonente ya dana yokk sa ngëm dëgëral sa tawhiid kon ñun ñu mate di nii ñuy nettali xibaaru yonente ñuy nettali xibaaru yonente bi nu muy def waaw automatiquement day dolli suñu ngëm ak suñu yaqiin kon dajale nu waxtaanal nu ci kan mooy yonente bi ki jikkoom ñii nu koy defee ci gàmm gi kon nekkate loolu waratiif la far dëgg la waaw loolu dafa war boo jëlee aay bi da ngay xam ne kon loolu waratiif la war a doon kon jëlee la naa loolu yaa ngi dégg waaye dafa war moom loolu lu war la
ba noppi itam jëmmi ba demee ci addis yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ni yàlla gàmmoo noonu la gàmmoo moom gàmmu yonent bi da koo def dëgg la sunna la moom sunna la waaw nit ñi bu ñuy wax ci ay biddaa ak yooyu xanaa farmu bii na koy defee kay la ñu war a wax ñoom waaye jëmmi gàmm moom cosaan li farata la sunna la di ndax imam Suyuti mi ñëpp xam ci diine dëgg la téeram ba mu tuddee tanwiir fii mawlidil bashir moom nee na ñaar yi rek day na ko sëkk ci wane ni gàmm sunna la moom ñu ne ko ban ak ban mu ni jëmmi gàmm yonent bi ko def ñu ko la tax mu ni ndax bi mu gënee jamono Abdul Muttalib maamam ju baax ja moo ko gàttandu rendil ko gàtt ci diine Ibrahima ndax booba diine sarixatu islam yi ñëwagul ndax moo ko war a indi dëgg la te su ma waxee naa illaa an ittabi millata Ibrahima hanifan dëgg la lépp lu mu jotagul da koy royee maa Ibrahima nee na bi ñu demee ba ñu yónni ko mu am 40 ans addis la bu sax ci Buxaari ak Muslim ba tax ko na lay dem imaam Suyuti ne bii addis man doy na ma ndax bi mu demee ba am 40 ans moom yónni bi nu yónni ko daa xëy bis jëndub gàtt rendi ko njéntewaat boppam sant yàlla dëgg la waaw njéntewaat boppam mooy gàmmu di waaw kon lu mu def après 40 ans dañ ko yónni yónni bi moo xëy rendi togg berndeel mbooloo mi jublu ci lan def ko ngir bisub juddoom te sax dañu ci gën a doy waar dañ koo laaj ne ko lii nga def loo ci jublu mu ne xaasa yow ma wulittu fiihi wa bu'istu fiihi wa unsila alayhi bis bii nga xam booba sax altine da koy woor da ko doon woor ci laa juddu ci lañ ma yónni ci lañ ma njëkk a joxe wax yu yaa ngi dégg kon moom daa leeral ne bis bi lii tax ma di ko def imam Suyuti ne berndeem gam bernde woon na nga xam ne sax na ci Buxaari ak Muslim ren di togg ngir bisub juddóom bi nee na firndeel na ne kon yonent bi sax moom xaarut kenn di ko ma gàmmul moo njëkk a gàmm kon yàlla gàmm na yonent bi gàmm yaa ngi dégg koor googu mu doon koor te di ko def bisub altine daa wax illa ji mooy ci laa juddu kon ñun liñ ciy def lu ko wàll ñu ne yonent bi ci la feeñ moo tax ñu di ko def kon moom la ñu roy yaa ngi dégg daan ne bi mu demee Madinatu Munawwara it fekk yahudiya imam Suyuti mooy wax mi ngi ko tanwiir fekk yahudiya di woor bisub tamñarit mooy bu tam xara ba ci suba ma laaj leen lu ngeen ci jublu ñu ne ko ci lenu suñu yonente ba Seydina Moussa amoon victoire ba ray Firawna mu bandi ba inna Firawna ala fil ardi wa jahala alaha siyan yastad'ifu ta'ifatan minhum yusabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin ray googu nu ko rey ndax banditisme googu mu doon doxal neen daane moo tax ñu koy feetu yonente bi ne gënul leen noo yeey ci Seydina Moussa mu daal ne Seydina Imam Suyuti daal ne ñun nag buñ amee victoire l'islam daal di doon diine dëgg junat diine yëpp ndax huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikuun daal yonente bee na ko may kon kay ñun jaadu na kon yonente boobu bii ñu di ko màggal dëgg rek nga xam si tegtal yooyu rek la ci joxe beneen bi ci gën a yéeme mooy gis nga ñeenti saxaaba yii Seydina Babacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ku ci nekk am nga la wax ci gàmm dëgg la lii may wax nag nañ ko xool ci téere bi ne wax ak Nihmatul Kubra dëgg la léegi wenti gi daa bëri waaye nañ xool téere boobu Seydina Babacar bari mi ki Nihmatul Kubra dani képp koo xam ne bisub juddub yonente bi daa dikk nga def ko sa alal doonte ab dërëm la berndeel ci jaam ñi jubli ci ngir màggal bis bi ak fonk ko nee na ëllëg da nga nekk dëkkaaleem ci àjjana kaana rafiiquhu fil jinaan min ci Nihmatul Kubra ak Nihmatul Kubra Seydina Babacar Siddiq laa la wax Seydina Omar ba demee ci téere bi ba tey moom it wax na ci daan ne képp koo xam ne bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ñëw ngay fonk bis bi ak di ko màggal nee na yow defoo lu dul fonk l'islam ak teral ko te teral l'islam daa war dëgg la yaa ngi dégg dëgg la ba Seydina Ousmane xam nga lu mu ci wax moom dafa wax ba demee ci Nihmatul Kubra ba ne bisu judd bi yonent bi bu dikkee képp koo xam ne da koy teral di ko fonk wala boog mu bëgg ci ànd ko ña ci bëgg ñu ne ko mu ni am na yoolu ku fekke xare ba daal waxi Seydina Ousmane jooju sax moom la sim bi wax ci gis bu bi moom lay waxaat ci gis dégg nga fakka sahidin sahida badrin bi xëyri waxami man nga xam mawrida xëyril baraya ahmada fakka sahidin sahida badrin bi xëyri waxami Seydina Ousmane ibnu Affan moo ko wax mi ngi ci an Nihmatul Kubra te ci gàmmu la ko wax Seydina Ali wax na ca li boo demee ci Nihmatul Kubra boobu da nga xam ne nañ ko xoole an Nihmatul Kubra Seydina Ali tamit daane képp koo xam ni da ngay fonk bisub gàmmu di ko dundal ak di ci bég di jëmmi yàlla nee na da nga deeyaale iman te deewaale iman doo ngay tax a mucc nag yow wala yentu man wala banun illa man atallaha bi qalbin salim dëgg la te ñoom ñoo ko wax ci gàmm kon gàmm naka jekk ci nusoos yi muy nusoosu alxuraan muy nusoosu addis naka jekk cosaanu def gi ak deflu gi moom mosu fee jóg boo gisee nag nit ñi den di baatu biddaa xanaa mooy forme bii nu koy defee noonu mooy dajaloo bernde doo nangam ba te loolu moom ki ko njëkk a def xam nga mooy xamarul malaa ki ci gën a siiw nag mooy almaliku musaffar buur boobu nekkoon Palestine moom nag moo nam noon gàmmoo bare sax kenn dabagu ko ci ndax almalikul musaffar
moom bu gàmm gi mosaan def ñetti weer lay tàmbalee burdu. te moom gàmm moom. junniy ñam yu bokkul dina ko togg. te mboolem ña fay ñëw foo mën a jógee moo joxee paas. moo leen jox mun sol. loolu ba tey kenn tollagu ca moom. teraanga dina yàlla defal na ko ci ak dégg. waaye. imaam Saafi'i lam wax rek. mu ngi ci Hilatul Awliya. wax na koy ci manaaqibu al imaamu Shaafi'i. dafa wax ni. forme bii nu koy defee sax ku ko tuddee biddaa it na nga ko def biddaxatu xasana. muy biddaa bu rafet. waaw ndax nee na al biddaxatu biddaxataani. biddaxatun mahmudatun. wa biddaxatun masmuumatun. waaw biddaa bu nu tagg. ak biddaa bu nu ŋàññ moo am. daan ne wamaa waafaqa. alkitaaba wa sunnata. fa huwa mahmudatun. lépp loo xam ne buñ ko dàqee. cosaan li dellu ci alxuraan ak sunna. boo ko tuddee lu nu sos ngir forme bi xamoo ko woon it. nee na lu nu fonk la lu nu sant la. waaye wamaa xaalafa nag. alkitaab wa sunna fa huwa masmuumun. loo xam ne nag dafa wuuteeg alxuraan ak sunna. te lii nii def ci gàmmu lépp lu ci wuuteeg alxuraan ak sunna amul. ndax liñ ci def lépp alxuraan la liñ ci def lépp sunna la liñ ci def lépp ndigalu yàlla la. yaa ngi dégg te sëñ Tuubaa nee na ko amub cër ku ne nag moom. di nga ko fonk. dëgg la ko amub cër ku nekk yi di nga ko def. ndax def gi moom farata la. moom yëmutoon sax di ko def moom. ci guddi gàmm waaye mu wéeru yëpp lay màggal fan. mu daxaani ilaa ihyaayi sa sahri kawnuhu li xayril wara sarfan hawa kulla suudadi. boo demee ci ak taxriif li mawlidi sarif. ñoom it la cay ñëw ci ay lay. ci war la ne la gàmm moom kuy ab julit. di bëggee yàlla ko yenentam. ëpp na mukk nga di ko yemalee gëneen gudd moom. dana bari. sëñ Saliou daan na ko wax ci dundam. waaw sëñ Saliou dafa raaw. daan na wax ne moom gàmm moom yemale ko gëneen guddi ma la tëdd ci dina la dara da koo jël. dara da koo jël daane ñëpp xam nañ ma ci. daane ku dem ca sama daara yeeg sama kër yi xam ma ci gàmm. waaw ndax ahyaytu mawlidan nabi min asasi moo tax. kon xaada lii fooxal mën naa fii jëm sasi. dëgg la ndax borom gàmm. sëñ Tuubaa digg ma gàmm lii xaada fii rabbihi awali maa raamahu. walam yanal kulla wali. ak ñoom ci wax lépp. nga xam ne dem na ba ni gàmm yow sa àq sax dëgg-dëgg maa ko xam. moo tax man maa la ko jox. waaw maa la am tiir sa àq ndax maa ko xam. waaw làkk marhaban la ko daa wax. aqulu lil muntaxa. da nga kooku nag moom mooy woy juróom. moo tax moom taxawaay boobu mu ci am ñëpp ko xam. dëgg la macha allah kon loolu mooy jëmmi yenente bi far moom boobu dikk kon ci kaw suuf. moom lañ wutal bis. di ko fàttaliku. saa yu dikkee nu santaat yàlla wanaan ko suñu mbégte. xol yi seddaat. ñu taggaat ko jàngalewaat jikkoom jàngalewaat ay meloom. yeesalaat ko ci xoli jullit ñëpp. loolu yi nag. képp koo xam ne bëgg nga yàlla baa nga xam dara ci yàlla baa nga xam dara ci alxuraan ak sunna sa xol leer. di nga xam ne warteef la moom. dëgg la jëriñ macha allah waaye mel na ni sax ñetteelu tomb moo bëggoon ñu dugg abordé waale nga ko ci biir laaj bi. ndax mooy ñi nga xamante ne daanaka dañuy weddi gàmm naan ay biddaala ak yooyu daa mel ni ci biir waxtaan bi abordé nga loolu ba leeral ko. alhamdulilah ndax macha allah ni nga ko indee nii mu amul lenn luñ ciy dolli xanaa kay. balaa ñoo tëj jotaay bi rek comme ñun ñëpp daanam ñu ngi xirtalu jëm ci ak gàmmu. dafay baax tamit ñu soññ mbokk taalibe yi rawatina jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi toog di seetaan télévision bi Mafatihul Bichri. ñu xam maanaam ana nees di gàmmoo. nees di gàmmoo. waaw ko defee balaa ñoo wàccee waxtaan wi rek. waaw ñun moom nees di gàmmoo ki xam gàmmu jàngal nañu ko. te mooy sëriñ bi. moom waxam mooy alxuraan mooy sunna ndax waxam yëpp alxuraan sunna la daa fi ko bir faxal kitaaba war furoo ndaxal ahadis yi saxaay ci man la yàlla yëkkatee téere bi di ci yëkkatee addis yu wér yi waaye ak lépp lu wànqaasoo ci téere bi ak addis yi comme Sëñ Tuubaa kooku la ilallaahi bil qur'aani wa sunnati allati hadan ni saraftul kulla wal xalbu xaashim kooku Sëñ Tuubaa daf noo wax ni fa kullu man xat xadara mawlida afdalil wara muhassiman mubashira bi sukkarin aw laxami képp koo xam ne yàlla xéewalati na la nga fekkeeti gàmm nga fekkee gàmm fa kullu man xam xadara mawlida afdalil wara mooy ku yàlla xéewale bàyyi la nga dund ba fekkee gàmm nga fekkee ko Sëñ Tuubaa nee na muhassiman da nga taxaw temm ci màggal ko na ma koy defee mun la mubashira na nga jubloo bégle bi sukkarin aw laxam yi ñam saf sukkar loo ci man diggante kafe ak ataaya ya ca aju aw laxam yi loo man ci ñam saf xorom xam ne mbayee ni ñoom xam nan ko waaw def ko jublu ko teral la ko jaam ñi ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa innahu qad safira bi ma yudimu bashara wala yulaqi dara la jomatemaaxi la moom daane nag ku ko def ku ne na nga xam ni kat jële nga ci yiw woo xam ni mindeef yëpp li nga xam ne buñ ko jotoon sax ci mbég lu toll noonu yow làq nga ko lay saxal mbindeef yëpp ci mbégte tey ak ëllëg yiwu ni toll làq nga ko ci loolu ci gàmm te wala yu laa xii dara
doo dajeek lor seet yow ma cemaaxi lu ma mi bis ba nga xam ne foofa dong la ku ne bëgg a mucc mooy bis ba yàlla dajale mbindeefam yi xeetam yi doo fa dajeek lor waaye ni ñuy jàmmoo ba tey mu ni wa man xalaa shay'in xaraa mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sa yara ñoom moo waxoo bi fat xami nee na nag loo man ci jàng ci lu baax sikkar salaatu ala nabi shay'in xaraa shay'in jooju sikkar jàngal xuraan def salaatu ala nabi jàng xasaayid yi waxtaane jëmmi yonente bi lépp dugg na ci biir lépp dugg na ci wa man xalaa shay'in xaraa mawlida sayyidil wara lépp def ko nag tabarrukan ngir barkeelu ci guddi gu rëy googu boo ko defee def fa sa yaraa nu mu bi far xam yi xal sax ngaa gis sax dolli ko ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lootoo laal suuf wa in xaraama in xuri mawlidu xayri bashari fa sullu bil mutahari yakuf kay dal mun xam nee na guddi googu lépp luñ ciy jàng alxuraan xasaay xasiida yi gis boog ya ca aju waxtaan yi bépp kàddu bu baax buñ cay wax nga taaj ndox bu noppee tëfli ko ca nee na mooma ndox de ku ko naan dana leeral sa xol te dana la muccal ki saytaane kon daal ne nag temps yi ma ko bi sunnati daal ne boo ko dee tënk daal màggal gi mooy bi sunnati nga teg ko ci aw yoon rek lépp loo xam ni lu yonente bi jàngale la ne lu baax la sunna la lépp lu mu jàngale ne du lu baax bàyyi loola sunna la kon daal yow lépp loo xam dëppoo naak sunna nee na màggalin wa noonu dong la tax si mu ko bi sunnati daal képp ko ko màggale te teg ko ci sunna yaquutu naa li jannati màggal gi da lay womal yu baaji na bi gis di yaadul minati di yokk say xéewal waaye li muxlisin ñeel képp ku ko sellal kon da nga koy sellal def ko ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye def ko ngir bég ci xéewal googu yi nga xam ni moom la ñu yàlla baaxee ci guddi googu yi mooy jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon màggal gi lépp day dëppook alxuraan day dëppook sunna di togg di bernde di bég tey bégle te jublu ci lenn képp mooy sant yàlla ci xéewal gi nga xam ni tawfiixal na ko ci guddi googu yi kon lépp lu yàlla bëggul bokk ci dëgg la waaw lépp lu yàlla bëgg rek ci la waaw yàlla li mu bëggul mooy li yonent bi bëggul waaw yonent bi li mu bëgg mooy li yàlla bëgg te loolu mooy bëgguk sëriñ bi itam te ku ne gis na moom na mu ko daan defee nettali nañu taarix yi ci njaareem doomam yi nga xam ne dund na noonu ñoom it ku ne gis na nañ ko daan defee te sëriñ Saliou lañ ci mujj a gis waaye ku ne gis na gis Cheikh Modou Mountakha na mu koy defee ca biir jumaay Tuubaa nga ànd ko rakkam yi ak taalibe yi waaye foo dem ci penc yi nii gàmmoo yëpp itam ci yoon wi ku ne gis na niñ koy defee ba ci réew mi it foo dem ñu fay gàmmoo te teg ko ca yoon wa ku ne gis na niñ koy defee kon gàmmu dara lu ci bokkul ci lislaam rek bokku ca dëgg la kon noonu rek mooy gàmmin wi dëgg la mooy tax si mu ko bi sunna kon Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko loola nag ku ko def ku nekk rek daje ca tawfiq ihyaa mawlidil bashir yaxmi xiyaala wa fii shifaa'un li sudoor li kulli xëriñ damay faral di wax ni lim naan fa la yoxaasabu qadaara jaroon na di gàmma hinda xisaab mufhimi kese ndax bu fekkee ne ku ko yàlla muccal la ci isaabu ëllëg ñi loolu donc joroon na di gàmm lu fa lëj xisaab ba nag moo ko lëj li waaw moo tax nag kon noonu la ñuy gàmmoo ak sa est-ce que ci defal ndimbalam ak amiin baak sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo lool waaye moom daal li ma wax sànq rek moom daanaka tàmbali nañoo noos te gàmmu gi jotagul waaye nag alhamdulilah ndax waxtaankat yi bari nañ waaye li tumuranke mooy waxtaanee yonente bi ci benn wet bi ñu ci bari daanaka siré la ñuy def dañuy nettali rek diggante fam ganee Abdoulaye Amina xare yam xare woon te yooyu booy xool dëgg la baax na trop di ko nettali dinaa tax jullit yi gën a dëgëralaat seen pas-pas waaye dafa am loo xam ne mooy defar xoluk doomu aadama bi parce que doomu aadama bi saa su dolleekoo ci xam-xam rek ngëmam day dolleeko ci yàlla rawatina nag xam-xamu xaqiqa te tey buntu yi nga jot a ubbi ci waxtaan wax dëgg yàlla ñun savouré nañ ci bu baax a baax kon nag su ko defee jëwriñ xam naa dañ naan moom lu dul doy loo ci am mu doy wallaay ndeysaan te nag waxtaan bi lii ak tàmbali la rek ndax am na plateau spécial bu moo bëgg diggante yow ak Boubacar Konaté boo xamante ne ci Mame Cheikh Rafal laa bëgg ñu waxtaan waaw ndax loolu moom ba soobee yàlla danañ ko waajal nag plateau spécial lañ ko bëgg boo xamante ne jotaay bi day yaatu bu ko defee lu bari leeraale ci ndax ñu koy waxtaanee bari na trop waaye ñi ko xam di ko wax ñu néew la kon nag dafay baax tey jotaay yu mel nii lu ci mel ni péncum xam-xam fu doomu aadama mën a nekk rek mën a dégg kàddu gi mën a jëriñoo ci jotaay bi te nag am nañ ci yaakaar lool ne bu soobee yàlla loolu dana am te itam dinañ ko waajal bu baax ànd ak mbégte lool sax kon nag jëriñ dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk taalibe yi tàggatoo gu dul tàggatoo ndax salaamaaleykum la woon maaleykum salaam bi dina dikk wallaay xanaa di la sant bu baax ci tawfiix gi nga nu may dëgg la man mën a toog fii di waxtaan ci yonente bi alayhi salaam waaye di waxtaan ci yàlla ndax mooy waxtaan ci yonente bi kon loolu képp koo xam ne woon na la ci dalaa bëgg a jëriñ dëgg la ndax
dëgg njariñ mooy yonent bi dëgg njariñ mooy yàlla kon ku la woo ci loolu dalaa woo ci sa njariñ te loolu rek moo ni fi indi moo ni fi bàyyi kon loolu noonu la ci sant bu baax tey sant ci nii ngay wommate jotaay bi nga xam ni wommatin wi dana tax faaw dana tegu ci xam-xam ndax yow mi koy def da ngay borom xam-xam te li ngay jàngale saa su ne ñu ngi koy topp te jotaay yi am solo lool te dëgg yàlla pencum xam-xam penc la moo xam ne képp ku koy topp ku ne xam nga ne njariñ rek lañ fi wax te luñ fi wax it fexe nañ ba lépp di dëppoo xam-xam te mooy alxuraan ak sunna di dëppoo xam-xamu saahir bu baatin alhamdulilah te loolu rek mooy jëriñ ab jullit kon loolu noonu lañ ci félicité bu baax a baax a baax waaye di sant mboolem ñi nga xam ni ñoo doon topp jotaay bi yëpp di seeni téléspectateur ak soppe yi nga xam ni saa su nekk fu nekk rek ñoom it ñu fekk nu fa di ànd ak ñun jotaay yi dara waralu ko ngir jëmmi Serigne Touba rek waaye lépp lu ci dëng rek nañoo xam ne noonu la xeebu ak niiw xam-xam ak niiw fasaxa waaye la doon suñu yéene rek mooy lu ñu yëkkati mu doon njariñ te doon njariñ loo xam ne ñu koy wax ñoo ci njëkk a jariñ ñoo ñu koy diglu yi jariñu ci waaye lu ci dëng lu ne ñu xam ne niiw xam-xam ak mat ak doomu aadama waaye dañu ko jubbantil lu ci jub te baax nag baaxuk Sëriñ Tuubaa la ñoo ngi ko koy sant bu baax di ñaan mu dollil na ko te nangul na ko di waajal nag beneen jotaay kon ndax wax dëgg yàlla kooku nga junñe muy maam Sibra Fall Baol Mouridina dañu am fierté lool ci ñëw ànd ak yéen waxtaane ko ak sa dina am bu soobee yàlla kooku waxtaane ko mooy waxtaane Serigne Touba déet kooku kay moom soobee yàlla loolu alhamdulilah danañ ko bëgg lool kooku moom soobee yàlla kàddu yaa ngi noonu ok noo ngi sant bu baax jërëjëf day déggee mboolem waa Mafatihul Bichri TV yëpp nag di nuyu jëwriñ Ndiass mi nga xam ne moom ngay faral di waaw jëwriñ ndeysaan te di ko bëggee moom it daa am contrainte rek mais sinon ñoo naroon bokk jotaay bi ndeysaan moom it macha allah daf leen di bëggee bu baax voilà fii la tawfeex yooyu yëpp bu soobee yàlla xam naa ni moom it su ci mënee participer rek bu soobee yàlla day ñëw bu ko defee ñu pencoo rek jotaay bi gën a yaatu incha allah sëñ Saliou bëgg nañ lool ci waxtaan bi bëgg nañ lool di ñaan yooyu itam yàlla saa borom gën laa dool lay taxaw barki sëñ Tuubaa ndax da ngay jàmbaar di sakk ci yoon wi ndax borom xam-xam yi bari nañ waaye pertinence ak éloquence ak fasaaxa dafa yombut yàlla mën na la jox xam-xam mais nga manqué pédagogie bi ngay joxee nit ñi xam-xam loolu day faral di am ñu ngi ñaan nag yàlla lafal la cat sa yéene ci toolu Cheikhul Khadim yàlla saa borom mottali lépp ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom ci liggéey bi rek su ko defee mbokk taalibe yi nga xamante ne ñu ngi doon teelu télévision bi di Mafatihul Bichri la télévision islamique au service de Khadim Rassoul di bég loolu nag tey sant waaye du mën a ñàkk nag ku ci mel ni suñu wasila sëñ Abdou Samad di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër waaye di dellu siyaare borom kër gi sëñ Madiama ak soxna Bintu mi directrice bi ak sëñ Abdou su ma leen tuddee mel na ni tudd naa ñëpp ak sëñ Mamour mi nga xam ne moom moo nekkoon ci côté technique bi su ko defee mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom daanaka jotaay bi duñ ko tardé waxtu wu ne dañ koy teelu ñu ngi leen di siyaare bu baax ku ci demee ni sëñ Pape Ngom ak soxnaam soxna Ndey Jaw ak ñoom jëwriñ Alioune ñoom jëwriñ Adama ak góor yàlla yee nekk koñ ba fële ñoom Seydina Omar Gueye ak ñoom Mamadou Sané ku ci mel ni Bakary Seydi ndeysaan moom it ku lay bëggee la ndeysaan ku la sopp la mbuur la féetewoo moom da lay bëggee bu baax bi mu jotee affiche bi rek da koo jëlaat dugalaat ko ndeysaan moom ku la sopp la ndeysaan moom it ndeysaan di ko siyaare di siyaare soxnaam soxna Assu ak soxna si ma bàyyi kër gaa ñëpp liñ naan ku lim doo matal loolu la rek kon bu ko defee maanaam di ñaan saa borom defal ñu kàttan ak tawfeex bañ mën a teewaat mottali li ci des jëwriñ Alioune Gueye di ko siyaare bu baax a baax kon jëwriñ waaw dañuy bàyyi nga sànni ñu ñaan gi rek saa borom gën a barkeel jotaay déet moom kay Fall sañu ma koo def ayo bisimilah Fall sànni ñu ko rek إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمهين ذرزنا بك هديك يا رقيب يا من به ينهو له كل نقي يا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يحبطنا من قبلنا آمين يا رب العالمين واهد الصراط المستقيم ناس مع حاسين حروف وكل من طلب الصراط المستقيم منك به آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ndimbalu Sëriñ Tuubaa yéen maa leen amiin est-ce que incha allah La